ma ne ko bii la woon quoi mais dama ko dindi fa mu nekkoon waaye bi mu génnee fekk man dama waxoon xale yi ne leen fekk am benn xale bu ñuy wax Médoune ak beneen xale bu ñuy wax nag ma ne leen bu ngeen déggatee ñu may saaga bu leen riposté bu leen xeex bu leen indi benn problème booy bi génn taxaw ci digg mbedd mi rek waaye tàggal ma saaga boo xam ne Médoune di bëgg a tëbu rakk di téye ba ne ko xanaa dégg oustaz ni moo ko mu daay toogaat quoi ñu dañuy font quoi ñuy saaga oustaz mu ne non bàyyi ko mu dem waaye 5 heures mu dem terrain benn xale daal la waxal rek xale bi dox ci gémmiñ jaaxanal ko gis nga fii rek la doon fi doon saaga daal ba pare moom la téye fajal ko boobu mokk xoolal mu ñëw ci kër gi di faju si fekk man kenn mën a jom ci kër gi docteur nag nekk ko gémmiñ ko xaw ko toj mu ñëw naa man kii fii lan la ne mu ne te nag góor yi yemul foofu xoolal problème ba xale bu jigéen bi ñëwaat nee na waxal sama yaay nee na nga baal sama rak ma ne ko nekk yëguma ko wala yëguma ko mu ne nee na nga ko baal ma ne ko man yëguma ko loolu du ma gis naa ko ay yoon moo tax na seen xel dal am na ñoo xamante ne nag moom dañ leen di xabtal comme par exemple ñu xabtal la ne la dalal ci kaw kële nga xamante xabtal li koy def tamit wàllu seytaane yi ñoom ñoo njabarkat yi ñoom ñoo koy def waaw léegi ndax loolu tamit mus na la arrivé comme ñu xabtal nit ne ko daal ci kaw kële non xam nga man ñaare bu fekkee ne dama nekk ci dëkk di waxtaan pour ma wax ba nit ñëw ne ma waxoo dëgg day xaw a jënd mu ngi mel ne comme fi ñuy waxee nii xam nga kenn mosu fee ñëw ne li ngeen di wax nangam déedéet parce que ñun dafa am beneen sécurité bu ñu doxee te nag daara ji ñaari daara la ñun li ñu amee muslim nekk muslim dafa am yeneen jinne yoo xam ne ñoom it ay muslim yaay ñun doon toppee daara yi Mouhamad noonu la ñu toppee daara yi te Mouhamad yëgu leen woon waaye ñun yëguñu leen mais am na yëg-yëg ne ñoom dañuy déglu ndax man nit ñëw na ci man ba tàyyi ne ma jinne ma yebal ci yow loolu moom dégg naa ko am na ku ma ko wax ci daara ji am na benn pël bu yor délégation jóge daara Jolof ñëw ba ci man yenn kër ga ne ma jinne moo ma wax ci sama nopp ne ma demal nga seeti oustaz Mouhamad Lamine Diop ma ne ko boo demee ne ko xaw ma ko de waaw bu ma xamee man xaw ma ko waaw ma ne ko luy seen tànk mu ne xanaa nga ñaanal waaw loolu aussi ba tey gis naa ko waaw loolu ba tey gis naa ko voilà mu ngoog voilà dem naa benn dëkk bu ñuy wax Mbëlëf maa ngi ànd ak sama góor ga ndeysaan Mat yàlla ko yàlla yërëm alors fi ma ñëw fekk góor gi ci tàkkusaan danoon wër dëkk bi di def ziaraat yooyu di seetaani benn xaritam mu jékki-jékki ñëw ne ma gis naa awliya seytaan bu nekk ci dëkk bi ma ne foo ko fekk mun ma ci benn néeg laa ko fekk mais la mu yor ci bagage ma ne ko waaw mun ma kooku moo ko war fekk léegi nag bi ma waxee loolu après moom mu continuer dem di seet yenn kër yi léegi man sama njaatige boutique la yor mais ci ginnaaw boutique bi dafa benn mbaar bu fa nekk moom foofu la ma dugal benn jigéen fekk ma fa ay boori timis bi mu ñëwee mënu ma waa sëñ ma ne ko waaw mënu ma dëmm am na ma ne ko dëmm am na kay mun ma est-ce que sëriñ dana nekk dëmm ma ne ko waaw sëriñ day nekk dëmm imam day nekk dëmm noddukat da koy nekk mu ne man dafa am benn kilifa bu mag bu nekk ci dëkk bi fii ma ne ko waaw mun ma suural na sama doom fukki doom ak ñaar mun ma ku ci am juróom-ñaari at rek day dee rek góor gi daal di nuyoo walaay ndeysaan gis nga bi góor gi nuyoo xoolal ndaw si dafa daw dugg ci benn ruq xam nga boori timis la te man taaluma laa xoolal ndaw si dafa dugg rek daal di banku nii quoi góor gi ci boppam ñëw toog nii ne ma sëñ bi yow laay dégg ci dëkk bi ma ne ko waaw mu ne waaw man dama lay laaj ndax loolu ñuy wax dëmm ndax am na ma ne am na kay ah mu ni man de ku ne amul dama lay def loolu la wax daal di wàññeeku dëgg tànk yu dëgër dem xoolal ndaw si ñëw ne ma kooku laa lay wax ma ne kii mooy sa borom mu ne ma waaw ma sëriñ bu mag la waaye maa ko may sama doom mais fukki doom ak ñaar yëpp a ngi ci léegi nag ca guddi ga nag ma dem sama kër njaatige léegi nag ñu lalal ma benn matelas nii quoi yaa ngi dégg mooy nit ko yu ndaw yooyu ma dëndanu nii ndeysaan sama góor ga Mat mi ngi toog nii di attaaya sama njaatige xool yaayam ma nga ne la ñaari soxna ma ngi nii toog surtout bi daal jekkee-jekki rek génn ci biir néeg bi rek ñëw macha allah waaleykum salaam wa rahmatulah Ndiaye xoolal dafa génne ci biir néeg bi rek daal di gàddu benn semaine xoolal nii la ko def xam nga nawet bu jotee saal bi ñoom surga yi ku liggéey ba wàccee ngoon rek matériel bu nga doon liggéey da koy sànni nii ci booru benn taatu garab la quoi boo liggéey nga jël keneen jël foofu léegi ndax waa ji dafa ñëw rek ne semaine bi cas rek daal di may tiir ne ma boo naan Mouhamed nangam rek may def loolu sax walaay de xoolal sama jaatige mi ngi toog jàkkaarloo naa ma wéy may ma ko xoolal
man noppi rek xoolal mu xàcc ba jeex tàkk xoolal maag baraada bi lépp suuf la ko sotti moom mu ngi naan nii rek di xiim suuf yaa kër gi yëpp ne teg mu jékki-jékki taxaw lu yàgg xoolal daal di sànni semaine bi xoolal daal di dugg ci biir néeg bi mel ni ku taxawal julli di woo sëriñam maa ngi dégg mu naan barke sëriñ xaw ma nan après xoolal góor gi daal di dugg góor googu waxoon ma loolu daal di dugg sol mooy lu ñuul naan da ngeen muñalante rek ma ne oh waa jàngoog awliya seytaan boobu moo ko xabtal xoolal mu naan da ngeen di muñalante rek mu ngi sol mooy lu ñuul képp xaale wu ko mu ñëw taxaw ba mu yàgg mu daal di wëññeeku dem sama ñaati gën a kilifa